زلالي سفاها salaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokki jullit rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew rawatina jabarug sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké Radiul Khadim yàlla ñu ko yàlla fayal ñi ngi ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké sunu yaakaar ji ak mboolem ay rakam sunu borom yàggal leen te wéral leen te dëggalal seenu yaram te sawaral leen ci barkeb sëriñ Tuubaa Radiul Khadim mbokk yi xam ngeen ne donga yi ñi ngi waajal bis boo xam ne ci weeru rajab bu ne lañ koy def ren ji nag toll ci fukki at ak juróom benn ban ko tàmbalee def ak tey jii ñu fas ko yéenee defee nag fii ci jumaay Masaalikul Jinaan ci Dakar muy bisub alxuraan bisub xasida di bis boo xam ne dañu ciy fàttaliku suñu yaakaar ji sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké ci di ko ñaanal ci lim ñu defal te mënuñu koo fay ñu koy yéene yool bi ci alxuraan ci xasida waaye ci ab yar ak i teggin ak njàngum xasida moo xam ne du dakk suba gi lay tàmbali ba waxtu ngoon nga xam ne saa bu kuréel wàccee beneen kuréel daal di yéeg ba waxtu julli jotee ñu daal di julli bu dee tisbaar bu tàkkusaan jotee tam loolu lañ koy defee ba timis ñu ñaan waaye laataan ak ñaan gi danañu amal waxtaan woo xam ne gannaaw tisbaar lay doon jàpp tàkkusaan ñu ciy gën a xamle sunu yaakaar ji sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké Radiul Khadim jëmm ji nga xam ne mooy ki kenn mënta fay ba lépp lu ñu koy defal dañu naan ko ca loola ndax bor la buñ ko mënta fay incha allahu taala mbokk yi loolu nag ñu ngi koy waajal di ci woo mbooleem soppe yi mbooleem xarit yi mbooleem andi jàmm yi mbooleem wëlëre yi alxuraan rek lay doon amutub lim xasida it rek lay doon amutub lim def ay bernde bés boobu nag jàpp nañu ko dimanche le 5 janvier 2025 bii ci jumaay Masaalikul Jinaan mën naa dajeeg ñeenti fan ci weer wi nga xam ne ni mooy weer rajab wala mu dajeeg ñetti fan incha allahu taala mbokk yi danañu ko waajal ci yar ci teggin ca toogaay ya waajal ko itam ci wàllu addi yi nga xam ne baaxoo nañ koo jiital rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy dongay tarbiya ak soppe yi ñooy jiitu ci li sas woowee di ko joxe di ko tàbbal muy sunu ñàkk ci numéro bi nga xam ne numéro bu ñu miin la muy 77 143 21 21 loolee nag na ko ñëpp waaj ci góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ yàlla na ko yàlla yàggal mi ngi ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko seqal bàyyiwul kenn rawatina góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw ñi waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñooy dongay tarbiya yi sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké muy mag ñi nga xam ne kenn du leen fàtte ndax ñooñu xaalal yoon yi ba tey jii mu woyof toy ci noonu rawatina suñu jëwriñ ji ci Ndakaaru muy sëriñ Mor Fall mi ngi ko yëgal nag mboolem magi jëwriñ yëpp ak ñim seqal daara ji bàyyiwul kenn jëwriñ ju mën a doon rek ak kuréel ba nga àndal mi ngi la ko yëgal waaye nag di ko fàttali soxna yi bu baax ci njiital sunu jëwriñ soxna Ayda Diagne mi nga xam ne moo jiite soxna yi di jàmbaar lool dimanche nag la nar a doon le 5 janvier 2025 bii waaye ñu ngi koy yëgal tam sëriñ Ahmadou Mbacké yu fay mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi fii ci Dakar dañ koy defal ci Masaalikul Jinaan taxawaayam rafet lool waaye di ko yëgal sëriñ Saliou Ndigal Thioune moom Cheikh Béthio Thioune ak mbooleem daayira yi ak mbooleem soppe yi ànd jàmm yi ak xarit yi yàlla nañ ci dajeeg ndimbalul sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké ak i tawfeexam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu